أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة شيخ الخديم خرجت يوم السبت الثامن العشر لخدمة المختار في شهر سفر bokk jullit yi bokk taalib yi dellusi nañ ci ñaar fukkeelu waxtaan ak benn ñu fas yéene ci ànd ak yéen ngir ka ñu mën a fàttaliku màggal gii li te sababoon tax Sëriñ Tuubaa dem liggéey li boromam toppaloon nañ leen jaar-jaar yi ba bii ñu mujj a def nii nga xam ne mooy numéro ñaar fukk bi muy numéro 20 andiloon nañ leen jaar-jaar yooyu ba ñëw fi nga xam ne mooy Ceyeen Jolof ba sëñ bi jógee Ceyeen Jolof wuti fi nga xam ne mooy Jolof mooy njëreem waaye li doon sababu dem gi it sabab bi lii képp la muy tubaab bi nga xam ne dafa nekkoon jamono joojee pap bi nekkoon Rome ci jamono joojee nekkoon ay labbe moo xelaloon colonial yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir Sénégal ne leen jëmmi Seexul Xadim moom yi daal gis naa ni mënul leen ko dara ndax topp naa ko juróom-ñaareelu suuf ba fa ma ci mën a yem ma ngay wéy topp naa ko juróomi ñaareelu asamaan ba fa ma ci mën a yem ma ngay wéy te gisuma dara lu ngeen ko mënal te gis nga ne booba taalibe yi Sëriñ Tuubaa tàggat na leen ci ragal yàlla leeru suñu borom googu ak leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mu dugal ko ci seeni xol ba amatul dara luy loree loo xam ne si mënatul nga na leen teg ci seen kanam man gis ko leer googu nag moo tax bu masaan toog ak ñoom di waxtaan aal jooju di dikk ci ñoom ñuy daanu ay jill di taxaw ci sawara di naan ndox mu tàng di dox ci señum sakket suñ masaan jàng xasida yi tamit noonu tubaab yi daal di gis ne lii kat miracle la ndax gis nañ ne lii mu def ci ñoom ba dara mënu leen a lor suñ ko bàyyee mu continuer fii te tumuranke moo taxoon ñu andi ko fii bu yàggee taalibeem yi danañ soppale ko njanaaw di dugg ci àddina bi di def ci lu leen neex not ñu te duñ ci mën dara kon bañ koy indi njëreem lor Sëñ Tuubaa taxul woon waaye leer ga léegi moo leen dese ca la ñuy kalambitu pour jéem koo génne ci taalibe yi te leer dañ ne du jaxasoog sobe du jaxasoog ak ñaawteef te bu ñëwee njëreem capital la bopp ñëpp a fi dajee am na barab bi fowukaay am nay cinéma am nay lépp football stade lépp am na fi lu ñuy mën a fowe jigéen ñi góor ñaa ngi fi jaxasoo te buñ jaxasoo ak ñoom leer googu dana dañ ci ñoom ba liñ bëgg ci ñoom ëllëg buñ gisatul Sëñ Tuubaa ñu mën a koo dindi loolu moo doon sababub naan nañ ko yóbbu njëreem sababum njëreem gi loolu képp la waaye du leneen moo tax Sëriñ Tuubaa ne yéen a ngi sàkku de loo xam ne bu ngeen xamoon lam leen di jural du ngeen ko sàkku ndax man de fii ngeen ma jëmee ànd ak man di dox na njëreem laa jëm man su ma demee njëreem man dama fay des ba faw te yéen da ngeen fay jógee te loolu gis ngeen confirmation bi moo tax mu ne raamu masiri ila jurbel lala lasa seen law ayeno sirrama fi sayda marama fa sayda mawtun ala ma naso wala san ila xayrihi anamu tey njëreem kër commandant ba nga xam ne fa la dëkkoon sax léegi moom mooy résidence surveillée ba léegi jox nañ ko Sëñ Tuubaa addiya ci 2012 léegi foofa Sëñ Tuubaa ko moom commandant moomatu ko état moomatu ko kër gu mag gañ ko doon bañ mu di fa jullee yëpp tey gis nga ko nam toll miracle yëpp fa la xewee def na fa fukki at ak juróom fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk guddi gàmmu fu mu jotate dañ naan Sëñ Tuubaa ngi ci biir ndax nam ko daan gàmmoo dara sensé wu ja nam daan jàngaloo alxuraan dara sensé wu ja la programme moom fa bàyyi woon dara sensé wu ja kon Sëñ Tuubaa nga fa boo demee ñu ne la néeg bi la nekkoon fii la defee lii fii la defee lee fii defee lee commandant cercle ba waxuma la xamante ci moom dara bu dul ci ñoom kayit yi ñu garde waaye kër gam nekkoon sax jox nañ ko Sëñ Tuubaa addiya te président bi fi nekkoon doon taalibe Sëñ Tuubaa muy Ablaye Wade moo ko jox 2012 ñanaaw bi nga xamee ne kon sabab bi mooy loolu léegi Sëriñ Tuubaa génn na Ceyeen Jolof fajar bi muy génn mag ñi kenn yëgu ko ndax dafa mel na lu yolliku ndax bëggul nit ñi di ko topp ñu jàpp ne day def lenn buuna mi nga xam ne moo doon chef de canton bi moo ko accompagné ndax moom lañ ko jox ndigal ndax jàppoon ne day daw ba mu ko accompagné ba dem ba ci bitib dëkk ba ca tool yooyu la jullee suba tool yooyu mu jullee suba nag foofee nag fa la yenn mag ñi yëgee loola
ne sëñ bi dem nañu di ko topp ba mat juróom fukki nit waaye danañ ci tànn ñaar wala ñett bokk na ci daal ki nga xam ne mooy sëriñ Mbàkke bu sa daal moom ca la bokkoon moom sëñ Balla Fally Dieng it wax nañ ne ca la bokkoon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo ñëpp bokkoon nañ ci ña nga xam ne ñoom ñoo ko doon topp ba mat juróom fukki nit bañ fa jógee ñu jàll Biljeski ci dëkk boo xam ne ci fa la sëñ Jaaji Ndaw dëkkoon bàyyi sëñ Yuusu Ndaw mi daan nodd wax nañ ne foofee ba fa demee dafaa fanaan wala waaw dafaa fanaan loolu mi ngi yemoo fukki fan ak juróom ci janvier muy le 15 janvier yemoo fukki fan ak ñeent ci aw muharram 1912 ba mu demee mu ganale ko ba mu fa jógee mu jaar lumbel kër Fari Kebe benn taalibe fëlëm la woon bu fa nekkoon loolu mi nga fa jaar dimanche fukki fan ak juróom ci muharram yemoo fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier yàlla mi dara tawul mu jógee fa jaar fa jàll Fari Kebe moomee waxoon nañ ne ko bari ay nag la bari woon am meew lool doon taalibe Sëriñ Tuubaa ba mu àndeek mbooloo moomu ñu daal di ñëw ak si kàddu baloo ji bi ñëwee bay bëgg a génn kàddu baloo ji foofu la puuna def passation de service ak sëñ Modou Sow mi nga xam ne moo doon chef de canton jamono ji foofu mu jox ko leng yi mu compagnie sëñ Tuubaa indi ko njëre moom mu wàññi ko delluwaat Jolof bi nga xamee ne ñëw nañ ba génn kàddu baloo ji ci la waxee sëñ Mbàkke Buso moom Seexul Xadim ne ko Mbàkke Buso ndax dégg nga la suñ borom wax mu ne ko Mbàkke de man ëgg mu foofu nag bay xam la suñ borom di wax mu ne ma sama borom de nee na sama bët bii bu tegoo ci garab yi Tuubaa lu ma mayoon dana ma ko xañ kon nag léegi jëlal bagage yi yóbbu ko sa kër man nee na ma kër sëñ Daam Abdourahman Lo foofa lay fanaan yi muy Daarul Alim al Xabir nga xam ne dafa teggi Tuubaa dafa jaaree fa ñuy wax kër ñang jaar ci kër sëñ ñaan Jóob ba agsi ci génn guy goo xam ne jàpp na ne génn na Tuubaa foofee la julee timis ba mu julee timis ba pare nag la wax sëñ Mbàkke Buso ne ko fabal bagage yi yóbbu ko sa kër sëñ Mbàkke Buso nee na sëñ bi dafa jàppoon ne damay mer ngir jaar gi mu waxoon ne da koy jaar sama kër ba pare jaar daa jàpp ne damay mer muy bëgg lu ma neex tax mu ne ma jëlal bagage yi yóbbu ko sa kër waaye bagage moom fu mu nekk fa la borom di nekk ndax man xam naa ne lu mu def yàlla ko digal te nangu naa dogal bu yàlla keroog bi mu ñëwee fukki fan ak juróom yooyu ci weeru muharram bi sub dimanche di fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier di la 16 janvier fas bi mu waroon bi ñu agsee wax nañ ne sëñ Daam Abdourahman Lo moo ko boote ca kaw fas wa moo tax sëñ Saliou Mbàkke di wax ne sëñ Tuubaa ñaari boot la ma sa am muy boot bi mu bootoon sàmbalaw bi ak boot bi ko sëñ Abdourahman Lo boot ba indi ko ca néeg ba wax nañ ne foofa it kéemtaan gu rëy xew na fa ndax jël na ab këll bu def ay mbir jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo ca jamono joojee sëñ Daam Abdourahman Lo ba mu fa nekkee néeg bi mu dugaloon sëñ Tuubaa am na fa ay bagages yoo xam ne wala ay bagages yu xam ne si Jolof la jóge woon muy lu mel ne ay dénk wala ay bant sëriñ bi moo ko doon jële doon ci defaral boppam lal bi nga xam ne ci la war a toog yenn bant yi wax nañ ne ci suufu grillage bi la ko roof yenn yi mu teg ko ci kaw grillage bi pajaas ba sëñ Mbàkke Buso jàppoo ko sëñ Abdourahman Lo teg ca lalal ba sëñ ba toog ca daal leen bis naka tey laa ma sa toog ci bi lal loolu ci Daarul Alim al Xabir la amoon fukki fan ak juróom muy bis bii nga xam ne ci la waa sëñ Ndaam yi di màggal foofa it wax nañ ne am na benn këll bu mag bu defoon ay mbir sëñ bi joxoon ko sëñ Abdourahman Lo ba mu demee nag sëñ Ndaam amoon ay yëreem yu xaw a fagg mu joxoon ko sëñ Balla Fally Dieng ne ko yëtal ma ko Faatija wala Fat Jaxate boobu mu fóotal ma ko mu jàpp ne soxna Fat Ja lañ ko wax mu dem jox ko soxna Fat Ja taawub sëñ Tuubaa mu fóot ko ba defar ko ba mu àgg mu ñëw andi ko mu ne ko ku fóot mi mu ne ko soxna Fat Ja mu ne ko nii rek ngeen di def man maa ngi la wax soxna Fat Jaxate nga dem di ko yët soxna Fat Ja waaye nu mu def mbubb mu ko sëriñ Tuubaa joxoon këll bu ko sëñ Tuubaa joxoon boobee ko sëñ Tuubaa joxoon moom la jël joxaat ko ne ko demal nga joxal ma ko ne ko lii mbir sëñ Tuubaa ma ko joxoon ba mu àggee it moom it am mbubb wala lu bokk ci sëñ Tuubaa lu mu yoroon la ko jël joxaat ko wala kaala
ne ko demal nga joxlaat ma ko sëñ Abdourahmane Lo nga xam ne kenn ku nekk weccoo nga ba jël ci sa morom loo xam ne ci sëñ Touba la jóge loolu sëñ Dame Abdourahmane Lo moom la dal sëriñ bi nag kon xam na li tubaab yi bëgg tubaab yi dañ ko bëggoon a jël bakkanam moo tax gis ngeen ni desal nañ ko mu yéer àgg nañ ci yeew ko ci garab di ko fetal dugal nañ ko ci cin di ko togg kon jël bakkanam moo taxoon ban demee ñu jël ko jàpp ko génnee ko moo tax muy wax naan xusuur yi xalat wal ahlu an ni tafarraxat li matxi lasi anhu madihum xasiru ñàgg nañ sama dëkk fay samay taalu jàng tasaare sama njaboot loolu rek a taxoon ñu di ko def fanweeri at ak ñaar mi ngi ko ci loxol tubaab yi loolu jël bakkanam lañ ci teewoon waaye loola téewul cofeel ga ma ngi koy continuer di ko wéyal ci Tuubaa loola tax mag ñi daan ci dàkku bëggam ba am na benn naar boo xam ne sëñ ma Lamin Jóob Dagana wax na ne benn bis daa ñëw di ko tàggu ne ko damaa bëgg a jaar sa dëkk bii ci Tuubaa nee na sëriñ bi dafa muuñ ba dama xuma woon na naar bi am na yitte ji toll nii moo tax mag ñi bu ñu ko masaan bëgg a bégloo bu ñuy xëcciw sàkket dañ naan xëcc leen wet gi ji féet ak Tuubaa nga gis mu muuñ ba bëñ bi di feeñ waaye yàlla dugalul mu dell ak Tuubaa tubaab yi nag daal di def benn rapport daana sëriñ bii de gis nañ ne yaram bi màggat na tàyyee la ngi koy dab cawarte gi nekkoon ci moom nekkatu ci daal di def ne kon bis dana ñëw lii dikkal doomu aadama dana ko dikkal muy dana ma sa faatu bis bu faatoo nag bis bu faatoo ñun ci la suñ projet di taxaw muy seex si bari nañ te am doole waaye déggoowuñ te danañ dugg ci seen biir ba féewale leen buñ leen féewale rek su ko defee liñ bëggoon a tabax lépp ñu tojaat ko Sëriñ Tuubaa daal di tàmbali waajal boppam waajtaay wu mucc ayib nag woo xam ne da koo jaarale ci njabootu boppam bëgg bu fi jógee lii nga xam ne sumboon na ko te nit ñi des ci di ko jariñoo ba mën koo liggéeyal li muy liggéeyal mu teg ko ci loxo yu wóor yoo xamee ne dara du ca manqué te mu ngi ko tàmbale ci njabootu boppam te ka ca mag mooy Cheikh Mamadou Moustapha mu woo Cheikh Mamadou Moustapha ba mu ñëw mu ne ko Cheikh Mamadou Moustapha moo ko nettali sëñ ma Lamin Jóob Dagana ne ko tey de man ak yàlla man ak sëñ Tuubaa ak yàlla képp moo nu ñetteel mu wax ma ne ma dama laa bëggoon a dénk tey loo xam ne sii dama bëgg nga taxaw muy bis bu yàlla dogalee li muy dogal ci man na nga ma jël yóbbu Tuubaa te bu xaddam benn mu ne ko njaboot gii nga xam ne ñoo topp ci sa gannaaw na nga leen waggar ba li ma def ci yow nga def ko ci ñoom ba bu kenn laatu ci dara ñaar sama këru njëriñ gii na nga ko waggar bu fenn xeddi ko sama gannaaw fu ne di am buntu fu neex waay di jaar ñett sama kaaba gii laa bëgg yitte joo ci mën a def ba mu taxaw na nga ko ci def lépp loo ci xalaatate rek mooy ndigal ni jox naa la ci sama loxo damm na ci sa loxo damm nee na lii la ko sëñ Tuubaa dénk keroog njaboot ji këru njëriñ gi jumaa ji ak jëmmi boppam ñu yóbbu ko Tuubaa tabu xaddam loolu la ko sëñ Tuubaa dénk ndax ci mujjiw tabaski ci la ko sëñ Tuubaa bind ab leetar di ko ca laaj ay meetar ne ko yët ma la ca saaru xadrin boobu ab junni la ko doon laaj te mu bëgg a warmaal junni ba bëgg ko tudd mu ne ko yët ma la ca saaru xadrin muy alfu dirham alfu shahriya ci la ko bindab leetar naan ko tubtu ilayka tawbata habdin salimin laa yamliku li nafsin shay'a baba leetar bay jeex nga gis man jaxaltu fi yadde haamilin maa fi suratul qadri sëñ Modou Moustapha dem jaay dàggaam ja nekkoon ci ndiisoo junni ak usulaf dikk jox ko sëñ Touba ci la ko doon bindab leetar di ko sant di ko wax yoolu addiye ni mu demee loolee leetar boobee yaakaar naa ne ñu bari teg nañ ci seen bët loolu Cheikhul Khadim moom la Cheikhul Khadim nag bi nga xamee ne yàlla dogal na ñu andi ko njëreem guddik talaata la fa jëkk a ñëw guddik talaata ndax ba mu fanaanee ndaam dimanche fukki fan ak juróom yooyu bët set di altine fukki fan ak juróom benn ci muharram di fukki fan ak juróom ñaar ci mois de janvier la fa jóge altine jaar Ndula kër sëñ Modou Sow daa di ñëw fanaan ci fi nga xamee ne mooy njëriñ ci fukki fan ak juróom benn ci muharram nga xam ne guddik talaata dugg na guddik talaata la fa dugg guddik talaata lañ ko génne wat indi ko Touba bi mu ñëwee tamit kër commandant boobu lañ ko dalal ci néeg bu xat boo xam ne mënu faa denc bagage mënu faa def dara tañ wax ne nag bu ko fi kenn fekk si tañ wax ko ne it ne ko da nga wut lu toll ci fukki nit ak juróom-ñett yoo xam ne ñooy ñëw di la fi seet
sëñ ba ne bu fekkee yéen a ma koy jox digal de man du ma soxla ma ñu ne ko fokk nga wut ko mu ne kon nay doon ñu man alxuraan tànn fukki nit ak juróom-ñett yoo xam ne si seen alxuraan rafet na ñu ne ko dooleel nañ la ci ñaar wala ñaar fukki nit ak juróom-ñett bokk astaghfirullah yu seen alxuraan rafet moom la tànn ñu ne ko dooleel nañ la ci ñaar bis bu ko ëppee nag danañ dal ci kaw ña jéggi sart yooya loola bañ ko waxee yàlla mi dara tëwul ñooñe nekk fa di jàng alxuraan tubaab yi jàpp ñuy ñëw di dóor ak di sonal ba njàngoom alxuraan moomu dem ba sonal ki nga xam ne mooy tubaab bi jabari commanda bi li waral Serigne Touba jóge fa dikk sanc fii nga xam ne mooy kër gu mag loolu mooy sabab bi ndax foofu la daan jógee ànd ak ki nga xam ne mooy sëñ Mbàkke Buso caatum sëñ Modou Asta Buso Modou Asta Jaxate sëñ Mbàkke Jaxate bopp caatum sëñ Modou Asta Jaxate di rekk sëñ Amsatu Jaxate nee na foofu la daan jógee yenn saa yi di dox wut si fii kër gu mag ne bu ñëwee foofu ci kàddu jullikaay gi foofu la daan lal basan gi di julli maa ko daan defaral fi muy jullee di ko jox satala geeg yooyu toog ci wetam suñ paree mu lemaat ko delloo ko fi commandant bi ñëw ne ko nag moytuñ la nga di fa dem toog gam fay toog nag jàngam alxuraan man fay jàng sonal jabari commandant bi ci la jabari commandant bi wax ne mënatuma ne la kon wutal leen ko fu mu nekk ñu ñëw ne ko nag taa wutal foo dem bañ ko waxee nag ba sonal ko la ne léegi nag kon taamu na foofii foofii nga xam ne nag moom la taamu mooy kër gu mag insha allahu bu nu dikkee ci sunu waxtaanu ñaar fukkeel bi ak ñaar danañ ci xuus ba bani àgg nag ci jëmmi màggal gi nag na mu ware bu boobaa it lépp lu am biir njëriñ insha allah danañ ko ci indi kon ñoo ngi leen di jox dig dajee ci numéro ñaar fukk ak ñaar wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf